salaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg di ñaan waaye dawlu suñu borom yërëm leen saxaar leen ci àjjana firdawsi ñu feebar tëdd ci hôpital yi ci kër yal na suñu borom fëgg seen borom rawatina ñu caabi féetee ginnaaw yal na suñu borom may leen libéré Sambour in ba fi mu yem na rawatina waa Cap Manuel Sambour 15 maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér tey nag ñu ñëw fekk si fi un grand champion Diarra 2 mu jëm si journée le 26 digganteem ak Albouri Diarra nuyu naa salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum aduna salaamaaleykum waa Pikine salaamaaleykum sama gaay waa mafia bi maa leen siyaar bu baax a baax di leen nuyu di leen jox seen waay di nuyu ñu ma fi dalal ku si mel ni Pape Seck ba ne ak gaay mafia bi yëpp waaye ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di nuyu waa Pikine bu baax ku nekk di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. waaw Diarra 2 dañ la gëj a gis parce que combat ak Albouri taxaw dañ lay soo gis. waaw maanaam fu jëf war a ne wax amu fa njëriñ te man toll moo fu may waxee nii damaa war a jëf waaw fi mu toll nii waaw maa wax la. non man fi mu toll nii dama ne bu jëf taxawee da ngay jëf ba pare soo ko wax Albouri su ko neexee na wax waaw man damay xaar ba jëf ba bu jëf jotee ma jëf li ma war a jëf. day wax day jëf. waaw mais bu bis boobu boobaa jëfam dina ko réer incha allahu rabbi. le 26 jëfam. bu le 26 jotee jëfam dina ko réer. kon nga wékk ne bu le 26 Albouri jëfam dina ko réer. waaw ci li ma liggéey ci laa ko wékk ak li ma xam ak li ma mën waaw amaana làmb téere di rek maanaam boo ñëwee fii ñu naan la yaa Albouri nii yaa Albouri amaana làmb moo téere di quoi ni mu fa demee la quoi xam li ma la wax ndax man amaana bokkuñu woon yoon keroog maa ngi gis mu ni ciblé woon naa feneen quoi. moom mu ne ciblé woon na feneen. waaw kañ man tamit damaa ciblé woon feneen amaana Albouri maguma ko ci làmb Albouri ku ni boo nee bëre nga 9 combats te sa 2 derniers combats laa man mën a duut sama baaraam seetaan. 2 derniers combats am laa seetaan moom laa mën a duut sama baaraam ni yii seetaan naa ko xam nga li wax boobu laa ko xam. kon waaw mais yooyu seetaanu ma ko man seetaanu ma ko. moom Zal Dengale arène nationale. xam nga 9 combats yooyu bëreewu ko ci 2 ans bëreewu ko 3 ans kon xam nga yàgg na bëre xam nga li ma la wax maanaam amaana man bi may dugg ci làmb maanaam dañ ma fekk si écurie ki ma defaral licence dama fekk ak ki nga xamee ne wallahi azim buubu caski moo ma jàngal bëre munu ma ko woon daan bi mu fee mujj munu ma woon dara ci moom moo ñu mën ñun ñëpp mu ñëwaat fa fekkaat ñu ñuy bëre mag moom lu méttee métti dañuy buñ dee contact sax nit ñuy contact dañuy toog dañuy seetaan man ak moom ndax bëre bu neex mënu ma yow il est temps que ndax kii day toj ci àll bi day toj arène bi il est temps que nag ma lijjanti la licence nga bëre ma ne ko man maa ngi seen ginnaaw rek mooy loolu noonu maanaam bi may dugg ci làmb li ma xam sax bëriwul mais fi mu toll nii làmb dafa jot quoi dafa jot pour ma làmb fi mu toll nii quoi. te làmb ji sa diggante Albouri nga fas yéene làmb kon daawoon làmb. non danaa làmb ak Albouri su bis boobaa bu ma dugg see ci làmb ji dina xam ne damay làmb quoi waaw. Diarra 2 gisuñ ko gis ba barki dem ma laaj la nga ne ma Albouri lu tooli bari bu arbitre sifflé lay xam. waaw xamaa ne amaana ñu bëri dañ maa umpale ca làmb ji dama bëgg loolu deñ xam nga ñu bëri dañoo umpale Diarra. dañ ko umpale si lan. ci lu bëree bëri te amaana loolu dina feeñ ci làmb ji incha allahu rabbi maanaam Albouri champion la maanaam moom li muy nëbb dama koy feeñal. Albouri dafa am lu muy nëbb. waaw kañ muy lan. maanaam li muy nëbb Albouri maanaam moom li muy nëbb man dama koy feeñal. li muy nëbb noonu mooy lan. maanaam loolu doo dem di xeexi di génn say arme. Albouri day xeex day bëri. waa léegi nag loolu code la bu boobaa code boobu mu codé woon dinaa ko décoder. kon Albouri dafa am fu mu codé foofu da nga kaa war a décoder. waaw kañ code boobu dama koy décoder incha allahu rabbi maanaam maanaam lamb ji maanaam Albouri jëluma ko sax pour ay maanaam ay Albouri nii champion laa jël bërëkat laa jël ndaanaan laa jël ndax ku mën a duut sa 9 combats nga ni am nga 9 victoire nee na amoo defet man su ma soyoon sax du am defet ndax am na luñ ma envoyé ni ma sa waay nee na daanuwul nii man du ma sax duut baaraam ci loolu sama yoon nee na daanuwul man loolu laa jàpp da kon yàlla naa nekk man ki koy daanaat waaw. man su ma déggee sax moom daf na musul am defet te da nga ne waa kii ko njëkk a defet. waaw moom loolu la wax. nee na da ngaa yàgg si yoon bi moom dab la. waaw Albouri maanaam du ay question de yàgg ay yoon lam moo demee noonu lam mënul daan ñëpp mënul nekk anyway xam nga li ma la wax man 2015 laa commencé daan ba lii nii 2019 fii may doog a daan waat 2015 xaw ma 2014 tegale sama ginnaaw laal suuf ma toog ay 5 ans daanu ma nga ñëw benn làmb daanu mais tamit làmb maanaam amaana su ma soñoon damay bëre ba tekki sama ngemb kenn du ma daan.
mais lamb kenn mënul dajal ñëpp da ngay daan ñii daan la est-ce que amay dégg nit nga daan ko taxul nga mën ko nit daan la taxul nga mën ko lamb des fois nga jekkati bi nga xam ne bala ngaa jekkaat lamb ji jeex est-ce que amay dégg maanaam affaire de lamb la rek tey maa ngi ñaan yàlla sama combat ak Alboury yàlla may ko wér may ma wér bugguma yàlla bu ko sëriñ jàpp ci lamb ji yàlla bu ma sëriñ jàpp ci lamb ji arbitre ñu ni prép fi arbitre bi tegoon loxo bi bu mu ko fa tegg te neewuñ ruñ ko mu dajee kon da ngaa fas yéene arbitre rocci loxoom nga samp jaaga non mais Alboury maa ngi moom Alboury ku ne xam ne champion la moom loolu lay bëree ah ku ne xam jara tamit xam ni man mooy loolu xam nga man loolu laay bëree su bëggee dañuy samp suul tànk yi woo gars yi ñu gas suul tànk yi ndax maanaam amaana man noonu laa jàngee bëre quoi xam nga li ma la man noonu laa jàngee bëre man loolu laa jàngee bëre xeex bi mooy loolu quoi fis ma ñëw xeex bi nga gën a favoriser nga bëre non man lépp laa def xam nga li ma la maanaam boo doon tëj fii nii arène bi ba mu daj lamb nga tëj ci biir ne quoi nga ni ñi gën a ñeme ñooy génn barki alxuraani karim su ma jiituwul si buntu bi far force ku jiitu ba may topp sa ginnaaw booy génn damay la nga am sax yow génn lamb bu doon fit dong mooy maye saa yu ma demee damay jël li ma am ñëw del si. kon su ma déggee si war da ngaa ëpp Alboury fit dàq ko bëre ëpp dàq ko xeex wala. man nanguwuma góor yàlla kuy góor ëpp ma fit xanaa am lu may jomm ma am jomm quoi ma ne jomm naa def lii nii quoi mais maanaam bu dee fit rek maanaam du ma nangu doomu aadama ëppale ma ko si àdduna. combat sa diggante ak Alboury buñ dindee bëre teg ne nangu ngaa taxaw jaagaat Alboury. da nga koy laaj ba xam loolu nangu ko ndax Alboury kaaw fi kenn ci làmb man maa ngi 3 kaaw ci làmb kaawul kenn man dama lay dóor ba ngay bëgg a toog sax ma toon ni la kaay day teel a jeex quoi ndax damay bëgg a wane mbër yu bëri boo gisee nanguwuñ bëree jar nee nañ jar dafa soof da ngay bëri ba bay bëgg a dee xam nga li ma la wax gaa yu bëri lu bëri loolay tàdd sama làmb quoi ndax nee nañ sa waay da ngay bëree bay nagam ndax parce que man damay entraîner caaxaanuma anyway quoi xam nga munoo ay gars yi nekk sa ginnaaw ku mel ne Xaadim Doucouré doomu Yacine Doucouré Lamine Ba Pël Lamine di jàpp si affaire yi ay mbaylaax xam nga Baye Birane Sow Mbacke Kase gars yi ay Xaadim Kase sama doom yaay nekk Italie Mama Pen borom Turquie ngay ñëw si làmb di wane ay affaire yu ñàkk fayda Pape Seck sama doom yaay yërës ma ndékki leneen ba mooy loolu kon man pourquoi may ñëw di wane ay affaire benn ay lii nii na làmb ji ñëwee ma ci ñàkk fayda jàkkaarloo ak moom nga man la Alboury làmb ji ñëwee ma si ñàkk fayda ñaanu ma la si 100 francs te du ma la si may 15 lu mu la may lu ma may ma yóbbu ñaanu ma ko du ma ko ñaan dégg nga mën a ma may ñaanu ma ko li ma bëgg laa dem jëli incha allahu rabbi ci kattanu yàlla. su ma déggee sax sarax ndongo daal la bokk ci waaw du ma yalwaan sax damay ñëw rek tibb li ma bëgg a tibb lekk ba suur xam nga da ngay ñëw yalwaan sarax ma buñ la saraxee da ngay jël buñ la saraxul nga jaay doole mais man du ma fa nekk sax naan la lii damay ñëw rek foxati li ma soxla incha allahu rabbi waaw maa ngi woo waa Pikine yëpp. di woo waa bay bi gars yi mafia bi quoi di wax xam nga di woo waa Pikine yëpp di woo waa cere ji waa ban bi waa beede waa curuba waa café gi waa daaray géto waa ridis waa Espar yeewu zeng daaru xudos teranga xam nga Pikine yëpp maa ngi leen di woo bi yëpp xam nga di woo ku si mel ne Xaadim Doucouré doomu Yacine Doucouré ni ko na ñëw jàpp si làmb ji quoi sama grand yàgg na say jàpp Xaadim maa ngi koy woo bu baax Mbacke Kase maa lay sant bu baax gis naa ni ngay def si jara de quoi xam nga ku mel ni Layine Ba day sonn si man di si jàpp mbay laax Baye Birane xam nga sama gaay yi ma yor ay Gawsu Sow ay Laay Njaay xam nga gaay yi mooy loolu quoi Ibou xam nga Pape Diop gaay yëpp ñuy sonn ci affaire yi quoi xam nga maa leen di sant bu baax ajuma bu Espoir maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp si teg ci loxoom quoi ndax xam ne affaire bi mooy loolu quoi na si gaay yi jàpp fi mu toll nii gars yi tant que ñu ñëw jàpp si lii moo defaral waa ji wan ko lu cur maanaam bu dee liggéey lu metti ak fula ak fayda ak jom ak bëre mooy maye man gëm naa ne làmb ja arène nationale su ma demee keroog la 26 du ma fa yàgg damay dugg jël li ma moom génnaat. loo koy wax promoteur bi di ko ñaanal Jibi Pogba maa ngi koy ñaanal ndax li mu tëgg xamu ko
te bu bis boobaa bu la 26 dina xam ne li mu tëgg xamu ko. drapeau Karamba incha allahu rabbi soobee yàlla bu arbitre bi nee pip dinañ xam maanaam kuy wax ak kuy jëf duñ benn incha allahu rabbi Alboury nag maa ngi lay wax ni waxal sa wax waxaaleel ma samay wax bu su làmb jëm ma jëf sa jëf jëfaale sama jëf. pardon nga ne ko. ma ne ko waxal say wax waxaaleel ma samay wax bisu làmb jëm ma jëf sa jëf jëfaale sama jëf. say wax du samay wax. waaw loolu samay wax la man Diarra 2 maa wax loolu. waaw. Alboury neen ku mos a yàq ay waxam ni ko defal. waxam Alboury pare ma pour nekk di ay yàq ay waxam jëfam laa yàq. ki doomu séeréer la. di woo nag xoolal. yow nangoo yàq ay waxam nga jëfam nga. noo xoolal maa ngi woo waa Lambaay. waa Lambaay quoi di woo waa Pout bu baax ci làmb ji xam nga li ma la wax. di woo waa Kolda waa Saare Kéemu Saare Moussa Saare Yoba maa ngi leen di woo waa Casamance maa ngi woo sama gars yi nekk foofu yëpp bu baax maa ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ni nañ yokk loxo yi yàlla arbitre bi ni prip mu des sama diggante man ak Alboury ma won ko lu teng ma décoder code bi liñ codé noonu nee ko Diarra nee na liñ codé sim na code bi dina décoder code bi wuy ma code bi Diarra nee na sim na code bi dinaa décoder code bi te dinaa du ma ne la dinaa décoder code bi war nga xam ne dinaa décoder code bi waaw kañ dinaa décoder code bi maa ngi nuyu nee ko maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp maa ngi nuyu waa Kaolack Diarra fi mu toll nii combat bi dafa am lu ma jaral quoi moom nee na am na lu mu ko jaral mais man aussi am na lu ma jaral maanaam lamb ji tegu ma ko fenn xam nga fan laa ko teg ci fula ak fayda ak liggéey loolu laay foofu laay waxee fula ak fayda ak liggéey job bu ñu yeggee si bis ba di nga xam ne buñ ne boo nee futeet sànni yëre jaar nii mu ne futeet sa yëre sànni jaar nii dinañ xam ne booy bi kaful woon waaw xam nga li ma la wax yaa ngi dégg loolu bu arbitre bi nee pip ba mu simi yëre sànni na le moo won ne ko bâtiment balay taxaw fondation ba day wow koŋ fondation ba day wow koŋ samay waxa maa pare pour wax loolu waaw. waaw maa leen di remercier bu baax a baax waa Wassare Lamb di leen siyaar bu baax di leen jox sa wàccuwaay di leen wax ne rendez-vous bi le 26 la bu ko kenn tardé incha allah arène nationale. waaw di la bëggee waat bu baax a baax di la ziar moom Diarra di bëggee nag vite fait et bien fait Khalil cak-cak maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Jaara. ragal de